benn acte am rek nga tëbatëb bëgg koo njëkkantu si Adamo bëgg a yàq deram ok pour Adamo yàq ko si dëkk bi ne Wally da nii la mel nii la mel te fekk ne du loolu. waaw parce que man li nga wax mën naa koo dëggal ndax man du benn yoon nan ma woo dama wax say mbir yàgg nan ma woo ay nit di ma wax say mbir di dagg say vidéo di ma ko envoyé naan ma waxal ci Wally 2 parce que li ñu ko lebal fayuñu man moom ci télé laay waxee nit ñëpp a may dégg donc loolu yàgg na ma dëgg sama tànk musuma ci wax mais xam nga man cas bu ma koy lijjanti damay laaj kii déglu ñaari version yëpp te boo dégloo rek di nga dégg wala nit ñiy déglu aussi dina dégg dina xam fan la dëgg féete ñoo xam ne fii la dëgg féete mais yow ku la xamul wala mais ku la xas a xam gis la nga xam ne yow xale nga te it xam ne ne sa xol dara nekk ci te xam naa ne amoo benn xalaat bu ñaaw wala dara donc ba tax na kon ñoom dañ la bëggoon yàq sa der ci Adamo moo tax nga génn def sorte yow. waaw ma doon njëkkantu ci Adamo. loolu tax ma def. kon yow Adamo moo la woo wax lu expliquer la affaire bi quoi. Adamo maa ko woo. ah Adamo waaw maa ko woo. ok bi ma ko woowee. mu wax ma loolu quoi. ok waaw si la ma waxee loolu quoi. ok ndax Jef moom mu njëkk naa woo Adamo am ci mu ko doon wax. mais Adamo da ko teel a freiné. waaw ndax Adamo xam na nit. Adamo boo waxee rek moom mu xam fi nga bëgg waxee. te Adamo su la gisee rek xam ban genre yow ban façon nit bi. dëgg la loolu yàlla may na ko. dëgg la loolu am na loolu ça c'est loolu ça c'est vrai ça c'est vrai loolu kay maa ngi doog a comprendre kon li waral kon Wally 2 bu Bambey li mu jotee waa axlu Bastoun ak xuloo ak Bastoun moom Bastoun wala. non xuloo ma kenn jotee ma ak ñoom sax dara. jotoo sax dara waaw ñoom sax mën nañoo jàpp ne jotee man jotee ma kenn dara man damay liggéey suma yaay laa bëgg a teral. xam nga man jotee ma kenn dara. waaw dëgg la jotee ma kenn dara. dëgg la kon jotewoo leen dara. jotee ma kenn dara. ah loolu kon alhamdulilah rabbil alamin mais Bastoun fi mu toll nii yéen a ngi joué ba léegi wala joué too leen depuis boobu léegi déggantoo leen. waaw depuis boobu ba léegi jéggante wu mais man maa ngi taxaw rek damay liggéey. waaw ku ñëw pour ñu liggéey ñu liggéey. ku ñëw tamit pour ñu liggéey ñu liggéey. waaw ñun ñu ngi si liggéey bi rek. ku ñu ci fekk si. dëgg la mais ñu liggéey ku ñu ci fekk si bi booy defee loolu moom lan la wax lan mooy réaction am Bastoun. Bas waxul dara. deful benn réaction woo ko téléphone waxul dara. Bas dama koy woo téléphone dama ko jël. boo ko woowee du jël. du jël day sonné mais du jël. gën laa nekk star rek. waaw loolu la. gën laa nekk star. man xam nga fu ma jëm ak lu ma toll. ak sama fit moo ma koy may. ak gëm sama bopp. waaw war na man nit amul noo mën di mel. ba jaaxal ma lenn la ñu ànd ci yow. nga yëg ma yëg la. loolu la ñu àndee. ak ku mën di doon nag ci àdduna. danga ma yëg la. kon Sénégalais yéen a ko déggandoo dégg nañ nga mu ne moom bu woowee Bastoun sax téléphone Bastoun du ko jël téléphone te moom muy artiste Bastoun di artiste dëgg la Bastoun moo ko jiitu ci affaire yi mais àdduna ñëpp xam na ne noonu la léegi nit dina la jiitu nga ñëw romb ko parce que ñëpp xam na ne jamono ji Bastoun ci wàllu boppam ëpp koy fii Bastoun ci boppam gënu ko xew fi mu toll nii waaw donc kon jàpp naa ne nawleem la di mbokk artiste am ba nga xam ne bu ko wooyee téléphone war na ko mën a jël parce que man gisuma lu mu koy dawee woy laa xëy na da nga koy woo di ko déranger ci yenn affaire moo tax du la jël wala c'est quoi qu'est-ce qui se passe. non du déranger sax ndaxte ñoo àndoon Thiès. ñoo àndoon Thiès. bu ngeen àndee Thiès tamit tout est bien passé. tout est bien passé ba ni may tàggatoo ni may demee. ñun ñaar a tàggatoo ñun ñaar a taxaw nii. ma ne ko maa ngi dem mu yëkkati téléphone am lu ma wéeb sama compte bi dafa plafonné mu ne ma après soo ñëwee après soo duggee Bambey rek bu kii bi affaire bu defalaa ma frais naa la dugalal leneen. xam nga léegi nag si ginnaaw gi si laa koy wooyee mënu ma koo jot. kon ba léegi moom desel na la xaalis dugalu ko. waaw dugalu ko. ah mais Bastoun nag man jàpp moon ne mel na noonu de pour man Bastoun du amel kenn dara de man Bastoun ba mais wala tamit xëy na est-ce que soirée bi pertul Thiès tamit wala Thiès neexoon na gisee fermé la. non Thiès neexoon na toj nañ ko toj na ko. fees na daal fees na. feesoon na del. non man kay gis naa li nga yëngal moom li nga koy yëngal moom. mais defal na ko première partie waaw. waaw Gondélé bi. Gondélé door naa fa ñaari partie mais Thiès bi moo mujj. kon Thiès bi fayu la Bastoun fayu la ba pare léegi xale yi obligé xale yi tamit génn taxaw di wax di dal ci kaw kii nga xamante ne mooy Wally 2 xam nga tamit Sénégal tamit dafa naqaree waxee dëgg Sénégal yow dañ lay tooy ba pare jiitu la ëpp la làmm parce que ndeysaan am na ñu dugg sànq ñu ma woo même ba ci Cheikh Baye Cheikh mi nga xamante ne doomu ndey Wally Ballago Seck la mi ngi nii dugg si na moom mu yóbbu woon man Gambie ak njàpp zoo muy Baye Cheikh bu Wally Ballago Seck Maria sa may si bigga maar dugg na moom sànq fi la ko fekk témoin na lu rafet ci yow wax lu rafet may wax ne kon Bastoun lii nga def wax dëgg yàlla rafetul
parce que wax dëgg yàlla mënoo jël sa mbokk nawle artiste déplacé ko yóbbu ko ba Thiès ngeen ànd yéen ñaar tëgg li ngeen di tëgg tëgg li ngeen di tëgg ba pare nga retourné ñëw war ko jox xaalisam joxoo ko xaalisam mu di la woo mun laa jot loolu aussi rafetul ba pare say booy aussi génn di wax di victimiser loolu aussi dafa ñaaw c'est vraiment honteux artiste da nga koy jox cër parce que yow yaa ko yóbbu Thiès yóbbuwoo sëñ Bada yóbbuwoo DKD yóbbuwoo kenn moom nga jël yóbbu parce que lan da nga gis ne sa buzz wàcc na léegi parce que ñëpp xam ne buzz am wàcc na parce que fiasco na bu yàggul rek fan ñëpp xam nañ ci dara comprendre du ma tudd kii bi parce que du ma bëgg a yàqal ñoom mu doon tëggal ñoo fiasco métti mais xam na ne bu yóbboo Wally 2 Bambey àdduna du ko bëgg xale yu jigéen yi bëgg ko faaw ñëpp dañuy ñëw kon loolu tax mu yóbbu la boo paree nag wax dëgg yàlla jox ko wàcc waayam nga fay ko xaalisam bañ ko jàppee ko nit ku normal nit ku mature nit koo xam ne dafa am ay waajuram war leen a teral nga yëgati xaalisam jox ko parce que xaalis dafa sax ci xol kon lii mooy problème bi aussi waaw parce que bu dee yaa ngi dégg def nga erreur bu mag te boo mënee woo sa waay léegi nii nga woo ko soit wala boo ko mënta woo nga jël xaalisam dugaloon ko jàmm na ñooy parce que nit tamit doo ko tëgguloo way la ko ba pare muy ñëw nga koy làq ay daadaa loolu c'est vraiment honte te loolu dafa war a jeex ci réew mi rawatina artistes yu mag yi day leen jàppale artistes yu ndaw yi yóbbu leen ba pare bu ñëwee ak tëgg ni mu méttee mu ñëw nga koy xool di ko xool bëtu neen mu dina woo mun laa jot loolu c'est vraiment honte dafa ñaaw waaw loolu dafa ñaaw ba pare booy di acharné wu ci kaw Wally 2 di wax naka sudul noonu yu kenn xamul loolu dafa ñaaw Coberta loo wax xaaral man dégguma leen yéen a ngi doon wax man dégguma leen dama tëjoon sama micro waaw lu mu doon wax moom Cheikh mi lu mu doon wax sëñ Bada waaw man mii di wax ak yow Wally Bambey xam na mu baax a baax biir kër Bastoun lañ nekkoon ñun ñëpp waaw Wally Bambey xam na mu baax a baax biir yaa ngi dégg waaw Bastoun di nit ku baax këram ñëpp fay tase mel na moom moo nangu artiste mel na artiste si moom laa gis artiste boo xam ne ñëpp ay nekk këram moom toog dama bàyyi ko fekk waaw saalam la ñuy nekk ñun ñëpp fa la ñuy fanaan këram bu yàqoo ñun naa la ñun ñu ñoo ko yàq booy di def lu leen neex si biir kër du wax ba Seydina Mohamed lekk mooy joxe naan mooy joxe yaa ngi dégg mais gis nga Sénégal boo nekkee xale di liggéey nekk ci yoon da ngay motu réseaux sociaux yi gis nga gars yi da lay jiitiree loo xam ne boo ci tuutiree da léegi di wax rek jotewuñu dara ñoom ñii di wax ñoom seen biir sax xam nañ ne jotewuñu dara gis nga soirée nag yàgg naa am ba joué ba pare xam nga soirée bi demee noonu waaw mais buñ la jotewuñu Cheikh buñ la jotewuñu dara bul bëgg sa nit ba ne jotewuñu dara parce que yow mënoo jël Wally 2 yóbbu ko mu jël la Thiès ba pare en tant que Bastoun ni mu toll ci réew mi li muy incarné nga pare war ko jox kaseem joxoo ko kaseem mu lay woo mënu laa jot nit ki la jël yóbbu la ci biir këram fayoo ko dërëm nag mu nekk ak yow lekk naan sëñ Bada bu am na émission am na kër yëpp vraiment dëgg-dëgg am na émission yoo xam ne parce que Seydina Mohamed Bastoun mooy yëkkati yërëm moom moomu toog solol ko waaw loolu mënut a ñàkk waaw bi ñu noonu kon bu nekk nangam mais loolu dafa am leen loo xam ne du nii lañ koy réglé waaw sëñ Bada waaw wuy ma Bastoun du n'importe qui kilifa la ak artiste la waaw comprendre am na yenn yoo xam ne bu mu nangu réseaux sociaux yi di ko bindal muy xuus si loolu gars yi fii ku ne dañuy tiital fi yow ñaata yoon la def tiital wax yoo xam ne waxoo ko tax waaw dañ ci jox déggule ko woo waaw mais lu ma def damay génn taxaw assumé ko waaleykum salaam wa rahmatulah wuy ma man mii wax ak yow Bastoun man Wally 2 moom su may dugal ay vidéo am sama compte à cause de Bastoun la ñaata artiste ñoo xew Sénégal man influenceur la mais sama compte mel na laa fi doon waaw boo ma xamul gis nga ay vidéo Wally 2 sama compte parce que vidéo bi naan bi muy toog ci oto yi naan daggal yëpp sama compte man naa ko dugal si xam naa bi nga doon gis ñuy bind man mii la yaa ngi dégg man la Bastoun laa bi mu ñëwee Dakar la Bass ñëw daana ñu dégg naa leen ko fekk Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.